dal leen ak jàmm ñu koy taxaan yéeni kaay xëyandoo tàmbale ko la dépêche yéeni kaay def na nag la mu daan def na mëninam naka moom sëñ Mountakha Bassirou Mbacké 100 millions la yëkkati naka jagleel ko waa Maroc gi nga xamante ni si suuf saa fa yëngatu bu am ñu bëri ñu fa ñàkk seen bakkan mu di jéego boo xamante nag ñu bëri rafetluñ ko rafetluwaat leneen nag moo di ci enquête yéeni kaay ak présidentielle 2024 naka parti démocratique sénégalais les chances d'un candidat fantôme boobee di Karim Wade kenn gisagul ko yéeni kaay bi naka moo ngi xëy dintali ay chance yi nga xamante ni mun nañ ko am ci élection yi nga xamante ni ci la ñu dem ci atum 2024 ay opération de vente de carte gaa yaa ngi koy def waa PDS naka taxaw nañu pare nañu naka ñoo ngi def lu ne waaye naka seenu candidat boobee ba léegi xamaguñ ndax dina ñëw wala du ñoom lu mu ci doon ne naka présidentielle 2024 yooyee Walfadjri quotidien nee na cette masse silencieuse qui peut tout faire basculer nag maanaam ñi nga xamante ni si ñooy fale ñooy tànnaate ñooy joxe ndombal tànk bi di askan wi voté ñoom nag ñu ngi ni tekkaaral te waxuñu boobu ak léegi nag gaa yaa ngi wax yéenekaay bi nag ñooñu la xëy seeti ne nag ñooñu nag ñu ngi noppi nag waaye daanaka ku nekk mën naa basculer ci mbir mi ndax fi mu toll nii ñoom ñooy joxe baat bi gouvernement Macky Sall acte remaniement Macky Sall informé na ak i gaayam naka ni ki démb ci conseil des ministres nee na rek remaniement boobee naka ni ki semaine bi ayu bés bii la ko bëgg a def nag yéenekaay bi xëy na see dikkaat ci lu bari inactif Sonko la lumière atteinte l'opposition fi mu toll nekk daanaka fay la def mooy fi nga xamante ni si Sonko moom la ñuy tudd waaye naka kenn gisu ko Vox Populi dikkaat ci soit candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle boobee gannaaw Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao ak Boun ak Abdoulaye Daouda Diallo Boun jon naka vers la sortie ab laaj la boo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo laaj naka ñett démocratique de John à Macky Sall l'audience entre premier ministre ak Macky Sall loolee nag li nga xamante ni si amul benn promesse bu mu dal dee respecté les cassures nag ñoo ngay gën a bëri ak désignation Amadou Ba bañ ko tànni ak léegi nag mbir ma neexatut gaa yaa ngay boot dem seen yoon ngoyoo ngoy booti doomam bés bi le jour naka portrait Abdoulaye Dione la def instinct de survie fi ñu toll ni Abdoulaye Dione moomee daanaka lan moo ko dese ci wàllum politique gën a bi nga xamante ni si tànnuñ ko ngir mu doon ab candidat ci élection yi dal dee dem nag loolee tax nag yéenekaay bi ne Abdoulaye Boun Dione moomee nag est-ce que change am bëri na ci langue politique bi ci boobee jamono candidature présidentielle 2024 Abdoulaye Daouda Diallo la casse-tête de Macky Sall Thierno Madani Tall Médina Gounass appelé à la rescousse nag Arouna Dia la dernière roue de secours fi ñu doon nekk bëgg nañ Abdoulaye Daouda Diallo gars yi baab ko ba mu desaat ci li nga xamante ni si moo di si camion boobee reportage nag exclusif foofee ca Ziguinchor ak Bignona la parole ci ñi nga xamante ni si daanaka manifestation yi fa am ñoo fa gën a loru seeni doom ñoo si ñàkk seenu bakkan Ziguinchor Bignona yéenekaay bi ne daanaka ñoo ëpp li nag si ñi nga xamante ni si ñoo loru la ci yooyu manifestation bi ñu doon jagleel nag ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko le témoin yéenekaay dem na fa xool ñoom waaye nag sëngeem ak yaram yu daw dëgg nag moo fa dal dee am li am kay léegi yéenekaay bi ne buñ ci waxu dina ëppi loxo ca Golf Sud effondrement immeuble nag série ba maa ngay continuer ni ki démb nag beneen immeuble boo xamante ni si daanu na fa kenn lañ ñàkk ba kanam yéenekaay bi ne nag am na si yu bëri ñoo xamante ne am nañ ci ay gaañu-gaañu li leer bu leer mooy libération moo ngi koy xamle nag yu yéeme nee nag il tue sans raison maanaam ñaari policier Gambie yoo xamante ni si rey na leen laataa muy daw nag moom ay seenu Bodian nag tomb na daanu nañ jàpp nañ ko foofee ca jululu moom nag dafa ñëw fekk nag commissariat bi tiiré leen ay fetal bu ñaar ñàkk seenu bakkan laataa nag muy daw am na si ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu-gaañu président Adama Barrow nag fexe woon nag bu gaañi ku ko gis rek mu dal di leerlu si mbir moomee nag kookee mujjee nañ koo jàpp di ay seenu Bodian nag yéenekaay bi ne jiyee dëgg la def foofee ca Gambie gannaaw ba mu reyeen ñaari policier nag ci loo xamante ni tegul ko fenn ci lii ba jàmm la yéenekaay bi di xëy ne tali ne na nag caisse de dépôt ak consignation Cheikh Issa Sall bu Mbour nag moom lañ fa dal dee jox ci boobee jamono Lat Diop mi nekkoon directeur général bu LONASE nag tekki nañ dombo tànkam jox ko keneen moom nag il est appelé à d'autres fonctions kay ni ko amul nag moo dañu nekk ci assemblée nationale ata ngi nii bañ leen tegee foofu ci 14e législature bi daanaka nag at moomee amul leen loo xamante ni def nañ ko fa lu dul xeex saagante ak dóorante yéenekaay bi ne rupture bañ doon wax nag amul dara loo xamante am na ca yéenekaay bi nag xëy dalal Doudou Wade nee na nag ci 12 mois 365 jours suñu député yi nag amul leen loo xamante ni daanaka lañ leen doon doyee matee nañ ko Alioune Souaré nee na nag amul leen loo xamante ni si préparé nañ leen ko seen mission Ibrahima Bakhoum di ko feelu nee na gàccew dëgg nag la Sénégalais am gannaaw nag législature bi nga xamante ni si moom la ñu tal dee samp di 14e bi amul leen loo xamante ni si def nañ ko ci lañ leen doon xaare ci bile 14e at du xamante ni si defuñu fa dara Sénégal a ngoog wax lañu gën a mën ko jëf ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg